asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag doon tekkaaral goo xam ne dana ànd ak tuuti nii waaye jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi tekkaaral googu nag mooy daanaka sentu ñu taw ci goxu réew mi li ko dalee tey ci guddi jëm nag ba ëllëg ci àllarba bi ñu xoolee nag ci wàllu tàngaay température yi dana dal bu baax mbokk yi ci réew mi fu dul nag booy bëj yaanal penku foofee tàngaay bi dana fa fës bu baax température yi dana weesu ñeent fukki degré mbokk yi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu la suñu animation satellite dañu wan asamaan su leer bu baax jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi dana am nag tuuti niir yu doxantu diggante Casamance jëm ba boori Kédougou mbokk yi bu ñu xoolee ci guddi tey gi leen nag jëm ba ëllëg ci suba asamaan su leer lay doon niir yi nag dana gën a bëri diggante Kédougou jàpp boori Kolda température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ñett ci température yi gën a néew te danañ ko séntu ca boori Louga Fatick jëm Linguère ak Podor boori sow dëkk bi foofee température yi dana dal ñaar fukki degré ñeent jëm ñaar fukki degré juróom ci Ndakaar ak li ko wër jëm ba boori Ndar ñaar fukki degré juróom benn ba juróom ñaar ci diggante Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori penku réew mi ñaar fukki degré juróom ñett jëm ba fanweeri dëkk la ñuy xaarandi ca Matam Bakel ak boori Tambacounda wala xoolee mbokk yi asamaan su dallee doon séntu ñu taw ci guddi tey gi ci réew mi ëllëg mbokk yi ci àllarba bi tekkaaral boobu moo fi desandi jant bi moo fi gën a fës ci diggante bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow asamaan si nag dana ami niir ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou température yi dana dal bu baax ci ca Ndakaaru jëm ba boori Ndar ñaar fukki degré juróom-ñeent ak fanweeri degré ñu séntu ci gox yooyu le fanweeri degré juróom ba fanweeri degré juróom-ñett la ñuy xaarandi ci diggu réew mi jëm ba boori Casamance température yi gën a kawe ña ngi koy xaarandi ca boori bëj-gànnaar ak penku maanaam ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ñett la ñuy xaarandi ca boori Podor Matam Bakel waaye tamit ca Linguère Kaffrine ak boori Tambacounda mbokk yi ci tënk tekkaaral google ñu leen waxoon ci tàmbali gi moom la ñuy séntu ci guddi tey gi lay jëm nag te ba ci ëllëg ci àllarba bi séntu ñu taw ci gox yooyu la ci daanaka guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci àllarba bi asamaan su dal lay doon jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi température yi nag dana dal bu baax fudul nag ca boori bëj gànnaar ak penku foofee la température yi di kawe maanaam tàngaay yi foofu lay gën a fësee ci réew mi mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaar météo ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci suñu xarala yi rawatina nag ci Facebook ci Twitter ci suñu chaîne YouTube waaye tamit ci www.anasim.sn jërë ngeen jëf mbokk yi